asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñëwoon rek defal leen benn vidéo ci benn demande problème boo xam ni ñu bari dañ koy faral di am ci quiz yi muy corsia di présélectionné quiz yi ko concerné damay gis ñu koy faussé lu bari moo tax ñu bëgg a def vidéo bi ci demande yu mel ni comme quando giunti in prossimità di un incrocio nga dem bay egg ci incrocio ci boppu koñ bi ci incrocio bi ci accorgiamo di aver sbagliato la corsia di présélectionné nga dem ba foofu nag seetlu ni corsia di présélectionné bi nga waroon jël da nga ko sbagliare da nga ko jaawale mu ne dobbiamo seguire la direzione consentita dall'eventuale segnaletica orizzontale mu ne bu boobaa direction bi nga xam ni signal bi nga gis ci strade bi dala ko jox moom rek nga war a topp mais mënoo ko changer è vero ñu jël misaal ci image bi ma agrandir ko fii daf laa jox ñetti corsia di présélectionné ñett la jox corsia bu ci nekk daf laa jox ay direction corsia bi nga xam ne moo féete ndeyjoor oto yi ci nekk bu ñu ñëwee ñoom mën nañoo andare dritto mën nañu svoltare a destra mën nañu tout droit mën nañu jaar seen ndeyjoor corsia bi ci digg bi oto yi ci nekk tout droit rek lañu mën a def nii rek lañu mën a def corsia bi féete càmmoñ oto yi ci nekk mën nañoo jaar seen càmmoñ mën nañoo dem tout droit léegi nag bu fekkente ni yow da ngaa jub incrocio bi ci balaa ngaa dugg ci ligne continue mooy ligne bi nga xam ne dafa def ligne continue yii nii ak bii nii balaa ngaa dugg ci ligne continue yi ci nga war a choisir corsia bi nga war a jël pour direction bi nga war a def bëgg a dem ci nga war a choisir corsia bi nga war a jël pour direction bi nga xam ni ci nga bëgg a dem par exemple oto bii ba fi mu nekk nii mënoon naa changer corsia mais mi ngi bëgg a dugg ci striscia continua mais ci ginnaawam striscia discontinua la woon fii mënoon naa changer corsia nga xam ni bu fekkonte ni par exemple daa bëgg a jàdd càmmoñam du nekk ci corsia bi mu nekk ni mais day déplacé wu ñëw fii mais nag balaa dugg ci ligne continue bi balaa dugg fii bu ko defee bu déplacé yoo dana mën a jàdd mais bu demee ba ci bopp koñ ba nag dootu ko mën ma jox la misaal ci oto bii par exemple kii striscia bi ko séparé yeneen corsia yi striscia continua la bii dafa def ligne continue kon moom amatul possibilité ñëw ci digg bi wala mu dem càmmoñ kon moom li mu mën a def mooy destra daa man jàdd ci ndeyjooram wala mu dem tout droit même bu fekkoon daa bëgg a dem càmmoñ sax mënutu ko def c'est impossible moom la ñaari option rek la am mooy andare dritto wala svoltare a destra waaw fii ak striscia yi nga xam ne moo séparé corsia yi dafa def ay tupp ay dagg-dagg mën ngaa changer comme par exemple kii nii fu ko neex mën naa dem mën naa ñëw ci digg bi mën naa ñëw fii ndax striscia yi ko séparé corsia yi dafa def ay striscia discontinua mais bu demee ba ci kanam nag ba dépassé fii rek espace bi mënatu ko def mënatul changer corsia bu boobaa bu ñëw ci cat la direction bi nga xam ne moom lañ dessiné ci goudron bi moom rek la mën a jël kon mbokk yi lii laa waxoon naa ko indi ndax gis naa ci ñu bari ñoo xam ne ci amay jafe-jafe jërë ngeen jëf beneen yoon